Tutti ragazzi, eccoci qua di nuovo per la, non lo so quale numero, sesto, settima lezione ragazzi, non mi ricordo. Comunque oggi dobbiamo imparare l'alfabeto italiano, maanaam les lettres italiane. Maanaam tey arafu italien yi ragazzi la ñuy jàng. Avant tout ba lay dugg ci leçon bi rek ma leen di fàttali bu leen fàtte abonné ci YouTube bi ngeen inscrire. Am na tam benn page Facebook boo xam naa ko ubal, dinaa fa di poster vidéo yi. Page mi ngi tudd wolof italien wala italien wolof laa ko def sax, mais dinaa leen ko defal ci suufu vidéo bi aussi. boo leen xoolee ci description bi xam naa xëy nañu bëri duñ ko comprendre, mais peut-être un jour dinaa leen wan lépp li rigueur de YouTube, li nga xam ne dafa aju ci YouTube, pour ngeen mën a comprendre fi ñuy defee inscription yi. Aussi bu fekkee dañ leen defal benn link ci description bi dinaa leen koy expliquer. De toute façon aujourd'hui ñi ngi jàng lettre italien parce que c'est très important aussi itam boo déggee benn langue tam nga mën ko bind mën ko lire. Te am na sax fan yi rek ñu ma gis di ma ko expliquer naan ma ñoom dégg nañ oralement quoi, mais mënuñu lire aussi te it mënuñu bind. Donc aujourd'hui li ñu war a jàng mooy lettre italien yi, alfabeto italiano, l'alfabeto italiano. Prima lettera A, là, questo qua. Aspetta, dobbiamo prima cercare di aggrandirlo perché sennò diventa troppo piccolo, sai. Facciamo così. Scusate per il ritardo del video. Ok. A, questa è la lettera italiana. A, si dice A. A. Allora, questa è la B. B. C, D, E, F, G, H, I, L, M ragazzi, N, O, P, Q, R, S, ragazzi, T, la T, U, V. Ho visto qualcuno che dice V, ma V sarebbe in inglese mi sa, quindi non sono sicuro che si può anche dire, però non l'ho mai sentito e non l'ho nemmeno studiato. Comunque V ragazzi, lettre bi gis naa koo xam ne V la ko wax comme italien la, V la koy jàngalee moom, mais nag man V peut-être en anglais la, wala parce que moom dafa juum, wala peut-être beneen façon moom man xam ma mosuma ko jàng vous, mais man vous laa ko jàng. Kon vous jël leen ko yéen, vous. Poi c'è la Z, questo qua ragazzi, Z. boo gisee am lettre yoo xam ni indi lu ma leen ko parce que mooy lettre yi nga xam ne ñoom leen mujj a dugal ci italien, muy comme Y ma wax leen nga xam ni ak J mi ngi nekk benn lettre boo xam ni boo ko gisee rek parce que ci parole italien yi dañ ko jëlee ci beneen langue, maanaam dëkkul italien. loolu nañu wax una lettre prestata, maanaam lettre boo xam ne comme dañ leen ko abal dëkku fa. bi mu ci duggee yàggul ci la alphabet italien bi moom J, bi mu ci duggee yàggul, mooy comme J bi ñu yuufee, mais bi ñëwee dañ ko inscrire après L. xaaral ma wan leen ko fii kon J, ki mooy J ci après L lañ ko dugal ci alphabétisation bi. Ensuite poi Y, J bi itam, J bi aussi, J bi nga xam ne moo nekk ci après L bi dañ ko woowee I lunga in italiano, I lunga bi ñu ko si dugalee I lunga wala I lungo bu la ci neex wax. mais J bi ñu ngi ko jëlee ci nommé benn tur anglais, ci benn tur anglais la dëkk, mais daal du lettre boo xam ne bokkoon na ci alphabétisation bi dañ ko cee yokku. poi Y moom tur bi ñëpp dégg nañ ko far, Y maanaam I la boo xam ne grec la jóge peut-être, moo tax ñuy wax loolu Y, même en France sax dégg ngeen ko Y la ñuy wax Y, kon Y. kooku moom avant Z bi la nekk lañ ko dugal, moo tax mu leen dugal pour jox leen explication yooyu Y. Donc loolu mooy leçon tay bi A, B, C,
D E F G H I L J wala I lunga M N O P Q R S T U V Y wala Y Z. Ragazzi, leçon bàyyi noonu bu leen fàtte abonné ci chaîne bi, bu leen fàtte mi piace ci page Facebook bi italien wolof da ngeen ko gis naan ko defal suuf link bi ngeen. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. ñu gàttal leçon yi balay gudd parce que xam naa ne gars yi njóobeen yi moom bëgg nañ sax dem reeri. Ciao ragazzi, ci vediamo anche domani che vi do delle parole con queste lettere ragazzi. Suba danaa leen defal benn leçon tout de suite boo xam ne inséguita bii lay doon moo topp ci leçon bii parce que dama leen di indil ay paroles yoo xam ni arab yi da ciy nekk moom la baat yooyu di tàmbale yi ma leen jàngale. Ciao ragazzi.